maa ngi leen dalal ne leen suba dinaa leen yeewi dinaa la jox sa addiya sa jàmb it naa ko jox li ma koy jox ñu koy àllande seen ndaw rek dara amut ma ne Sëñ Fallu moom mais de booba bu ko neexoon bu tibbee suuf si rek mu doon or waaye benn dërëm fa naan wu ko te dugg wuti fenn te bu sañoon li mu waxit du de sëñ Mudu ñëw mu ne ko ah sama bët xonq na de sama bët xonq na de sama bët xonq na ah Mbàkke du tax sa bët xonq waaw doomu Seex Sidi yi rek seeni maam dañ daan ñëw sëñ bi dañ jox addiya mu ñëw fi moom jàmm bi ma war ko jox ñaar fukki junne jox jàmm bi fukki junne yeewi ko te tey laa leen waxoon te dara ñëwul rek dara ñëw fi dara ñëw fi dara ñëw fi ma ne ko Mbàkke ma jéggalu kon dem ci kër ga te ñëw ah dem la waaye dara ñëw fi dara ñëw fi nee na ma dikk yëkkati loolee mu soxla boolewaat ca leneen dikk jox ko loola ba ne ko li nga war a jox naar bi dee ngi waaye lii kii ko andi moo ko tuube yeesale ko pastéefam ak taalibeem ci yow nee Sëñ Fallu ñokkit fukki tànk yi daal di fa tappi bi mu yoroon tappi boobu bi nga wax naan lal na ma ko ne ba ma tëdd si daal di koy xëpp ne ko boo demee neel galas bu la neexee bañ a defati dara neel galas mooy jalas waaw baatub galas ji loolu gën Sëñ Fallu daa wax naan ab dëkk boo fa amee mag am fa rak booy ba nga ne jalas mooy jekki rek toog waaw loolu sëñ Mudu Musaa ngi fi sëñ Basiiru ngi fi bu ñuy laaj sëñ Mudu Musaa bu muy yónni Basiiru xool daan jalas ne mu sànni ko topp nag waaye bu la neexee neen jalas bu ñu defati dara waaye maa ngi lay xamal leen de mën ngaa mën a weexal nga mbët soo xam ne day ku ko weexal sa bët du xonqati mukk sëñ mu daan wax ne lu ngeen gis ma dogg ko doggul ko nit damay teg loolu sama kanam rek daal di koy wax automatiquement wax sëñ Fallu li ñëw mu daal am la bëgg bii ngay wax ci suba gi dafa xëy si di indi addiyam te bett Sëñ Fallu lool mu teel lool nag waaw magum tukkulóor mu xëy suba teel nag rek fajar gi Sëñ Fallu xaw a sàngu noonu julli ba noppi wér du tuuti tuuti noonu mu jeg-jeg nuyoo salaamaaleykum kooku waaye kooku mu ne Moodu Mbàkke mu ne waaw dafa teel nag suba teel gi nuñ koy nuyoo nit dafa teel lool waaye mu tuyéetu kenn du ko def mag kon dinoo ngi tuub dañoo indi sas bi rek million bi ngi daal di ko def ci wetu lool wetu ngeganaay rek arrière tuuti mu ti lu ma tuubee kon waaye sas bi laa doon indi rek mu ngi noonu mu ne waaye jóg jot na waaye taxaw la waaye déedéet jóg jot na waaye jóg jot na déedéet jekkil nee na ma toog mu daal fa cere ji mu doon dëkkee Sëñ Fallu Mbàkke mu baax ni am na bés ca woyof ga mu bëgg a nax nit ñi daan ne ba ngeen demee ne leen Sëriñ Asan ñun ñëpp a yem waaye bàyyi gaañaa ngi rek lañ man yamal xiyaam ñëpp daje ñu ne sëñ Bamba gaañaa ngi ñun ñëpp loolu lañu man kenn mënul dara ndeke day nëbbu ca taalibe ñu ñëw wax ko sëñ Asan mu ne yow leen nax na leen de fa yonent yi tale seen bopp ku fa tal gaañi ba naan bàyyi gaañaa ngi waaja nga koo xam ne ku ne sa bopp ngay tal yow ma yaqulu jami rusli wal kurama nafsi si wal muntaxa muxtaari ñëpp naan nafsi bis pinc koo gis danaa wéy fu ma jëm ba mu des rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqulu kulluhum nafsi mu naan yaqulu ummati yarham xayra man rahima waaw Cheikh Ibrahima daan wax naan doom buñ demee ba àgg ca ku ngeen ne yow a mu ne du man bu boobaa yéen ñoo yaakaar ne leen ma yow a mën a leen mën a Sëñ Fallu mës nay tukki bis cortège bi dem ba mu yàgg Sëñ Fallu taxaw ci àll nga ne ana Alaaji Baare ci ban oto la ñu ne ko mu ngi ci oto sàngam mu dégg ni sëñ bee koy woo mu daw ñëw sëñ bi wàcce weer bi Alaaji sëgg nga ko dama doon laaj ndax yaa ngi ci rek tukki bi ndax xam naa ne boo nekkee ci tukki dinaa dem ci jàmm dinaa ñëw ci jàmm sama bakkan bi la gënal sama bakkan soo àndee ci tukki dinaa dem ci jàmm ñëw ci jàmm sama bakkan bi la gënal sama bakkan Sëñ Fallu seedeel naa Alaaji Baare coupe du monde bëgg Sëñ Fallu buñ ko doon wër Alaaji Baare koy jël dama la waxoon ci Sëñ Abdu Laat ci Sëñ Touba moom la mel ci galas moom Alaaji Baare moom la mel ci Sëñ Fallu buñ tegoon coupe du monde ci bëgg Sëñ Fallu Alaaji Baare gëm Sëñ Touba noonu la ci mel Sëñ Touba jur Alaaji Baare décroché na sa ngërëm Sëñ Saliou mii ma doon waxtaane Alaaji dem na safooru ji doon safooru dawalale te booba kat taaxuraan kat yi ñu ngay way Alaaji Baare doom bi galas ak na màkk seen këram màkk yoon ko la Sëñ Saliou boo taxawee ci biti di gis jën yu teg tagar gi ndax sàkkar yu bari Alaaji dem
jàmm ñëw ci jàmm sa lépp àdduna ak àllaaxira ci la maa lay seede ci kanam Sëñ Tuubaa wax nañ ni at moom Alaaji Baara at moom forogal si fu xat mu yàkkali yenn Sëñ Abdou Khadre jàmm 76 yóbbu Sëñ Abdou Khadre ci jàmm indi ko jumaa ji li coow li bari bari mooy saa boo séenee Sëñ Abdou Khadre moo gàddu kooru Sëñ Fallu gàddu kooru Sëñ Abdou Lat gàddu kooru Sëñ Abdou Khadre ajjuma ju jot mooy indi Sëñ Abdou Khadre ci jumaa ji bu jógee këram bu jubal ci jumaa ji kër Sëñ Abdou Khadre lay jubal jëli ko gàddu kooru ko dugal ko ci jumaa ji dawalal Sëñ Saaliw te woo am na teraanga ju ne waaye gëm Sëñ Tuubaa tax yemalewul ak doomi Sëñ Tuubaa yi dawalal Sëñ Saaliw ba Sëñ Saaliw di koy yeewu wax nañ ne bis bi mu ñëwee ci Sëñ Fallu da ko waa da ngaa toog ba mu yeewi la laaj ni ko waaw Mbàkke mu ne ko ana lum la wax mu ne ko daf ma ne ñëwal ma wax ma loo gën a bëgg ma defal ko Sëñ Fallu ni ko mbaa jéem a bëgg dara laaj ni ko dama ne ko Mbàkke bëgguma dara xanaa loo ma bëggal rek mu ne ko ba nga ko waxee lu mu la wax mu ne ko daf ma ne dinaa la ñaanal sa yoonu maam bi dem ba tegu sa loxo Allah Sëñ Fallu ni ko defal naa la ci sa bopp Allahu akbar ndax mu ràngoo bala Sëñ Fallu bi dox jamono Cheikh Saliou Mbacké ma ko ñaanaloon sa yoonu maam bi teg ci loxo bi jox ko lenge yi daa décroché ngërëmu doomu Sëñ Tuubaa yëpp ndekete Sëñ Tuubaa dencal na ko Mbàkkar Fegu mooy sama der bi yaa ciy njëkk a toog ci sama sëñ loolu Mbàkkar Fegu Alaaji Baara am na ñu ko magoon duñu benn duñu ñaar bari woon nañu waaye Sëñ Tuubaa ko Mbàkkar Fegul ni ko bu fi samay doom jeexee sama sët yi yaa ciy njëkk a toog ci sama mu toog ci ba pare moom Alaaji Baara bi mu doonee Sëñ Tuubaa daa wàcce baar bi ba ci suuf mooy Saliou Samb bu ñëwee mu waxtaan ak moom bu Baye Cheikh ñëwee mu waxtaan ak moom Modou Mbaye Gar mi ñëwee mu waxtaan ak moom élèves yi ak milliardaires yi yam ci moom xam nga étudiants yi moom yoruñ luñ ko jox ñoo ak milliardaires yi la yemale ñëpp lay recevoir toog waxtaan am naa ay élèves yi ma si ñëw sax naan ko Mbàkke bourse la dañoo bëgg nga ñaanal waaye topp leen fële waaye bourse kenn du ko ñaan dañ koy lijjanti ku yor bourse yi wutal leen ma numéro ñu wut numéro moo woote mooy xalif général bi yëpp rek nekkal Sëñ Tuubaa woote direct jot kooku ni ko mu ngeen tudd xam nga ni koy dimbali te yor seen tur yi lim leen samay doom la ñoo ngi ñëw ñu ñëwee lijjanti leen bourse ñooñu jàngi nañu buñ ñëwee jariñ réew daa xamoon ni faj aajo la ko fi yàlla bàyyee muy fajal jaam ñi aajo xurumu Tuubaa bi mu fexe ba ko fa wàcc sa xel dem ci Madina Sëñ Tuubaa Rasulullah rek la bëgg alaaji lijjanti ba li ko wër ba fa ne cëpp. 20 ans le liait au président Senghor qu'il considérait comme son propre fils. Il y a 5 ans, il présidait en sa compagnie l'inauguration de la grande mosquée de Touba. L'année suivante, le chef de l'État était encore aux côtés du calife général des Mourides pour le Grand Magal de Touba, un pèlerinage placé cette année-là sous le signe du travail. En dépit de ses 81 ans, El Hadj Falilou Mbacké avait tenu à assister cette année encore au Grand Magal. Sa prodigieuse culture, sa forte personnalité, sa vie exemplaire faite de sagesse et de labeur avait contribué à donner au mouridisme une vitalité exceptionnelle. Dès qu'a été connue la tragique nouvelle, le 4e calife de la confrérie, Serigne Abdoullah Lahad Mbacké, frère cadet du disparu, a reçu en la maison mortuaire les amis et les fidèles en compagnie du fils aîné du défunt, auquel ont été présentées les condoléances. Monseigneur Thiandoum, archevêque de Dakar, qu'accompagnait Monseigneur Dione, a exprimé à la famille du regretté calife les sentiments de profonde affliction des catholiques sénégalais. Le gouverneur du Sénégal oriental et de très nombreuses personnalités devaient se succéder sans interruption au domicile du défunt, tandis que depuis la France, le président Senghor adressait à la famille et aux disciples du disparu un télégramme exprimant son infinie tristesse et sa douloureuse sympathie. De leur côté, les membres du gouvernement sont également venus apporter l'hommage officiel de la nation.
El Hadj Falilou Mbacké n'est plus, mais son souvenir demeure. Son œuvre aussi, dont le président Senghor avait dit « La religion bien comprise, intégrée dans la culture nationale, est un des plus grands facteurs de développement ».